Karim bu 2021 dama bëgg a xam ndax idée wu Pastef doy na la wala. idéologie Pastef ak Pastef bi mu àndal idée bi muy demee ñun loolu gëm nañ ko. léegi Karim bu 2025 nan nga gisee waa Pastef. ñii ay daggkatu juuti lañ. Karim bu 2022 ma ne ndax Ousmane Sonko am na ku ko gën ci réew mi wala. boo dindee Ousmane Sonko tegal ma ko gën damaa gëm ni li fi nekk moo ci gën moo fi sës moo fi nekk moo ci gën. Karim bu 2022 avenir u Sénégal ci kan la nekk. avenir du Sénégal mu ngi ci loxoy Ousmane Sonko. léegi Karim bu 2025 est-ce que Pastef am nañ xam-xam bu yor Sénégal. Sénégal ñii amuñu xam-xam bu ko développé. lii nag mi ngi bëgg a ëppi loxo de. trop c'est trop. lii lan la ci olof wax. li war a naan bët bu ruusul day toj. waaye léegi Karim yi yépp ñun ban lañ ci war a gëm. dama xamatul c'est-à-dire dama bëgg man xamatuma qui a fait quoi. yow sax xamoo ban nga ci war a gëm. xamatuma kan la. ah man de joomi naa est-ce que Karim moom mun na weex wala mu ñuul. billaahi mënta weex waaye mënta ñuul waaye mënta weex. Aujourd'hui,